94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare boolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bii di 94 Walf Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu waa diaspora bi sénégalais yi nekk diaspora bi partout dans le monde di nuyu sama waa ahlu foras wala natu dépp nuyu nañ leen bu baax a baax di leen jaajëfal abonné leen partagé leen sem leen commentaire leen ASP xalifa bi capitaine Touré la waaye capitaine Touré seeti woon na Jean-Baptiste Tine mi nga xam moo jiite lu jëm ci wàllu wala gendarme yeeg police yeeg voilà nga xam ne ñoom ñaaral kenn waaw mënul dem bàyyi sa morom voilà mu nekk nag loo xam ne ni buñ lëkkaloo moom xam naa dina gën a neex ndax yaakaar naa liggéey bu rëy mu ngi leen di xaar Sénégal moom incha allah rabbi day defaru te dana développé ndax ku mel ni capitaine Touré nii ñu jiital ko ci kanamu ASP yi nekk na lu am solo ndax moom capitaine la boo xam ne ni vraiment kenn dootu ko présenté ci Sénégal image am ak jëmmam wax dëgg yàlla présenté woon na ci kanamu sénégalais yi naw ko lool nag mu def liggéey bu am solo waaye kenn du Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy xalifa mboolem képp koo xam ne ni rek yaa ngi politique ci Sénégal mooy sa xalifa kenn du moom bu fekkoon tey ji jëmmi boppam ji rek wala ak njabootam wala alal rek kan kenn waxatu ko yaakaar naa ne kan duñ agsi fii ñu agsi waaye loolu taxu ko jóg loolu moo tax ñu gañe bataille bi tey ji te loolee noonu tax ñu gañe woon bataille bi tey ji ba kenn ku ci nekk nga mën a am poste tey ji wax dëgg yàlla kan grâce Ousmane Sonko loolu la ñuy wax ndax Ousmane Sonko fexe na ba tànn te ki mu tànn bi mu ko tànnee ñëpp dañ ni gongo te gis nga ko tey jii ka mu tànn moo gañe réew mi ba tey jii macha allah ñu ngi doxal ñu teg seen gouvernement yëpp ba léegi nii rek voilà ñu ngi doxal voilà kon Ousmane Sonko kenn du moom voilà sénégalais yi amel nañ ko njukkal waaye nag day jàmbaar day ko bëgg réew mi loolu moom wane na ko dox na maanaam dox na jëm ca wane na ko nit ñi xam nañ ko kon loolu nekk na loo xam ni vraiment lu am solo la kan capitaine Touré ngi noonu di njiitu ASP yi nga xam ne ASP yi moom wax dëgg yàlla nekk nañ ñoo xam ne ni vraiment liggéey bi ñuy liggéey am na solo lool ci Sénégal waaw moment bi ñëwee ak jamono bi ñëwee dafa am solo lool ci Sénégal voilà kan bu demee seeti Jean-Baptiste Tine voilà moom capitaine Touré nekk na lu am solo ndax liggéey bi day gën a yaatu te yaakaar naa mbir mi moom lu mu gën a yaatu rek mu gën a baax gën a voilà ñoŋ kon nag yaakaar naa ni capitaine Touré ngi noonu gars yi xàmmee ko bu baax a baax a baax Ousmane Touré tegal Ousmane Sonko tamit mi ngi noonu di ko xam ne wax dëgg yàlla jàmbaar la wax dëgg yàlla sacrifice na boppam maanaam sacrifié na boppam wax dëgg yàlla lu nekk mënoon na leen a dal ci bataille bi lu nekk mënoon na leen a dal tamit ci projet bi nga xam ne ni yàggoon nañ ko bëgg a teg ci Sénégal te macha allah mu nekk loo xam ne ni vraiment kon sénégalais yëpp xam nañ ni Ousmane Sonko moom rek moo jara àndal moo jara tamit bëgg ndax Sénégal képp ko ñor moo tax gars yi nga ànd ak moom di liggéey Sénégal